Thank you very much.
The cooks, thank you very much for your delicious meal. I'm coming for the room. Manna. Be natabir la manna. Be jayila. Be tentula. Mini tambita wa no kono. Ye do ko min kaje. Domoro siata. Adiata. Aman banno. Olam. Nengo. Kadiaka siya. Aman ke kadiaka doya. Sai ni wo botaje be mobe bismillah la ba fla mobe welcome, thank you very much for coming. Program on yenta ko masta no nyami fal ndro do man ning kata ji ngen bala nu aka sido la sem bala wala to man ding parce que Alma moy duwa kere ayanta kontinen nan bare ngaje ko konkole me molla boto kan sumo be kalono ko do moro sakki am be mo be jayla be tentula allana la ka ko ka fon fejam an adalilo min ti fa fandi ya fo janne wolon ka polo ken sum am ka ko do nyeli puru ka refo min bina Gambia 2026 UDP Senegal poli akele ila mini be banta wole campaign sponsor andam aya tarale ila mole be Maroc ngol fana isa ke nole am okola le mbani Senegal ngol mi ma be tan fete parce que tamono a mba fula le jerejef am Senegal bi la man munna wane Senegal la Gambian la parce que Senegal la am smaker fofula suma domi neka fofula suma jabar nekon jergen jef ñen ñew bo xassino Sai, in semen keno, mini behaye tebulo, insolo, introduce, for insol tandi polo. Barjani wolkena, be badul be dala, mangenya nyet, dafa am, ku kumase won UDP lemna chapter yalla def tay nekut ak ñun fi bobu yefi yalla la yalla def yefi yalla la day def yalla moko ñun ñoko ñun dañ ko buga wante yalla moko dina buga tolle la ta maryama la bal ala la ta maryama la ka aja maryama la ka tam bin fol walna ala ya ci kan koto asama mo kello abikame durandima abikame ki mo kan koto me badi mo be dani la mbese wuli nga lo nga duwa ke maryama re fo allah subhanahu wa taala asela jon so le ama ani fredo kon be Mone, One minute silent for Maria Mature. Thank you very much.
Be pasa nyang bata pala bismillah ba ka tu molo mi ya nko akata mariya mara men ko ti aro ta mariya ba ko ma ka de ko ludi pi denmark chapter lo bi alhamdulillah rabbil alamin mariya ma ti mere ka ti ko na sister di fat sa nyang konta ya so le bi de pasa nyang abaraka ba ke ale me jo alahu mari yaki ngan yon min kan alman pour gambia fonsto alman gambia fonsto 2026 fe ko ne nekut ki denmark yuli mi chapter mom ak ngam si allah aji mariama touré waaw ñum ba dooto ci mo be bismillah patike ba fulo le minna wala ma delegation wati nga minni soto jam ma am lañ fi delegation bu joge angleterre ñu am delegation bu joge norway delegation ñu joge ñu am delegation Pudani France, Jaman, Sweden, at Finland. Si Lolo, delegation, bun ore. Den bua nga taxaw lu gis den ko commencé sun delegation ñu dégé Angleterre moy ko Sweden Germany Pele France Finland delegation was coming but that's Kenya. Delegation tamit Kenya. Sundari sunu mbokay day ñu bokal day ak bay moy wa senegal pasti ñu ma fi Norway delegation. Then I'm delegation. We're going to have to meet for you. We have to meet. Then we have to sing now. Then we're going to put some music here. Norway. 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 Ah,
na sister of the night min kata mbari muso ci na jata muso demba tal demba jam min kata hadi demba ci modde hadi non de modde bi sister of the night, though, I'm used to them. Minkata Ajaratu Fatu Jammi. Mimpatawato, our role model, Minyalanko, Minyap, then Warajangasimo. Luma li fi rek luma na rek jekaram dafa daw na mo sa ñew parce que xamna ne ma ngi fi lo lo da ñew moye adjarfu fatu sem sabali fatu sem sabali gambe yeb xam nañ ko ci politique gambia rañewul kenn té ndimbal bu ngeen mo def gambia bari na moy ndimbal hale school loktani a mbotay ligéy ni yépp ci politique mo na wax né xaliss bu ngeen ligéy mais bu nekk jurom témèr ñaari jooni dal dé dem gambia pour ndimbalé nga xamné sen gannaaw sen loxo jottu sen gannaaw parce que jërëjëf baraka ci lolu ñu dem ci mode of the night yaay def ba ñi ni way mode of the night ñi ngi ta aji ajarfu mariama ci jadangaay amala dal ke solo suwar zero trouble zero jadangaay dal ba ko ne dunia ko son dina la isa fay dal ba jay na fen jay bismillah ni mo mo tege ani mode of the night mode of the night eh naka queen of the night ni mo mo tege isna mafali queen of the night marimani cha ni ko ta fuma la jata wulamati yudi fila nyancho min kata na muso komboji ko bare anata ka bu ka ka bu ko falanti ya lam kom mo ka bu ko le ko mo ko bon di bay no bon bu ha wala sabu abla de min ka fo ko nyaaw nya abla de min ka fo ko no puru kandema na bon di setano bu gandia min kata adam baro dama la woti wolom ajar fu marimane cham ajar fu hadi marimane cham ay sambalal ñu bes di tuti borom lay ñu kon nak marimane yow sofi toge waye fi la pour kepa ko xamne rek domi UDP nga nekk ndaw UDP kepa ko xamne yaangi social media a sister tiel mali a wax ci date dañ wara wax mari chamane bo gisse nekut ne alal motax a ñu ko tudé bes ci bir UDP way taxawam ci rew mi taxawayam si domi UDP kepa ko nek social media so baye ha mari cham a hel domi UDP si lu munti duga domi gambia ci lu munti duga
suko dege wara mu yekko wara ñu toxal ko ci nopam bi dina ci def alna dama ne jogon ala fay tam de mo ala koni ba parce que waxtu amut nak waye lu mënuta ñaakar pop di wax ko parce que suñ ko fi waxut rek ñun mi nga xamne ñoy sédé lu muy def ah mom lu mëna wax bopam alof yaay waxati ne sa mu du boss bopam kon mari deñ ne ki nga japp fofu la bu ko baye jig nga ko jig na la ñu gis no way nga nekk digante no way ak angleterre ñun ñu nekk xalé ñu di nga xamne ni fu nekk xalé ñu dem te fuñ dem nga talangal ñu so suñ na fi neegu di bi alhamdulillah ali Ah.
ni wo mo daye na landa farsaba ni yaron ko wato sinin ko tron ngayin ka kwasi kenna chief just of honor ala banko kanu kan ala gambia kanu kan ala unity kanu kan another song jamala moti min kata ire sabati ajarfu hari kabun ko bayana e ka telef ala representative for vela ali am mole blanan min nata ana goya nonsense ni wo bota je na gas chapter fanan la representative posto jamme min kata ambassador aminata ba di ambassador colombia ale na just speaker min be high table suma borola daf ma may jab daf ma may jabar may suma mak la may jabar ñu am halay ñu ba halay ñu am mana mbal halay ñu xam mak ñu xam yalla be ñeneen dem be jang alquran lay nekk nañ habis alquran o man ko jërem ci lool moy kan bayna ligay yeb gambi lu mo ra def gambi bayna yeb ko mu ñew uñu suñu fi waro na nekk ci bureau am tay man dama ne dedet dama ñew uñu denmark moy kan suñu mère bekama moy chairman yankuba dabo dabo aluro ke Lola, a la cave Lola, le fede Lola, oh, ma so cave Lola, le fede Yon kuba da bo, ma so cave Lola, le fede Oh, Lola, oh, a la cave Lola, le If you are ready, you can dance here up to 7 o'clock. You have to allow me to say thanks to every one of you who come here to give us support. No, Chairman Red. Thanks to every individual here in this house. So I'm going to turn the speakers from top to down and down to top. I'm going to start with Yankuba to give us speech because Alhaji Karamo wanted to go home. He's all enough. And from there, we want to start calling on Fat Seri Sabali, our dear mentor, Sister Fat Sanyan Konta, and anyone who is volunteered to give us a little speak, we will welcome you on the floor. So now,
my appeal to every one of you. What I want to prove to you today is we are standing with UDP and we are selling UDP's ticket. Any individual who is a Gambian living in diaspora, we all know the headache we are having today. From sickness to food to transport, and every month we all know how much we contributed to our family's home. Therefore, we appeal to every Gambian in diaspora. I beg you, UDP. I beg you, UDP. Regardless of which political party you belong to, you must understand one thing. There is so much death, criminality, and corruption existing in that nation. And our hope and dream is there is only one party. And which party is this? That's our mighty UDP. We have seen our chairman and councillors. An example is sitting in front of us. They said tear gas in his eyes, regardless to his Sona. Position. Sona. Oh my God. What kind of nation do we live in? And it doesn't stop there. They have done the same to our party leader in his own house, and people are dancing. Please, we appeal to you. If you live here, if you are not in the UDP, but you have the family home, advise them to do the true choice. Advise them to do the true choice. If they believe that the suffering we are inside is what we believe to live in, then they stay who they are. When we are appealing to people to come to UDP, this is what we are selling to you. This is an ordinary fundraising. So we will give the floor to Yankuba, and from there we will go ahead. Thank you very much. Bye. George. Aka bai di bondi platform to. Yo. Ala bondi je ba. Bai. Bare ha. Message ni andre di. Man se. Ni garam supersonic money transfer. Parce que super money super solid money transfer more sponsor sur le programme B. Nous tapas programme B. Tatulen super solid money transfer. Aline BB ak BB money transfer. B and B money transfer. So let me go to the Gambia and Senegal. Supersonic Freda, do they pay that? Charges from their left, do they pay? My supersonic Ladinus, my son, Halle Senegal, no nomadic, no nocodeno. Be a vitamin free. Be a vitamin free. So, lady, we know see what can be. Whom I invite see, they'll be my Aja, our Drani. Aja awadrame ananga. Aja awadrame.
ana awa awale iko emi si ko play mo le don se nya kele awale awa ya me te no wan yo ko no ba ya be fa bi je le itari ya abije afai mama kumandi san afai mi tiko play domandi afai mi tiko play domandi yes babu pauma e ko ya mi tiko play follow domandi hmm awa drame musul bama mi yaron ko atelen ko no mota bi mo mo to do ga to am ci posam da pas re bi and sis one of the founding fathers yeah de yo so su ko tan bota yi aja bi se oy gibe line na setan ni radim bismillahir rahmanir rahim memo be konton na memo be wel kom la lu tamul mel nata mba fle kal ya baraka bake al nata kanang ni kindi bandi jam katu ni kafo kafo ni wolem kafo de na no le meya don ko amang amang si o famano fo do sakasi munuma so bare kontanta bake lu tamul mel nata ni sate mo kana kan kindi bandi jam ni duala mo be de mo be tempu la mbi jayela katu kafo ni mbirabe lola no ni me ka fo lan kontanta bari ni yok ya ta fana ni me ka fo lo mariama toure mo fo lo tafle chapter lo so bi nga ni chapter ni lo after 2 months doro ala ya ta so ndam ma me ki dori ka fo ko pauma so so ka fo ni me ki dori wala nyama so jot na prola kendo atene be lori tetra te nta ye dronga ke social media ya ke social media dron mo be kala muta so ka fo starta ka yiru wa wala nyama mol du nta ye ye ma ko ye sembe ke ya fo ka fo tata bila so me mo be konto na me mo be tendu la mbe ja ye la mo be la bara ku ni maka ni yo ko ya ta bari konta ka fana no so mbe ka fo ko la ngene mariama toure mo fu lo pet ya faatu konta stockholm wole sa banjang ka fo ko na en ki do fata je ka tudol be manke diamu lati so biri ya faatu na da dronga tele en ha nyindi ka star ka diamu je akole ata no mbake dede mariama ko nyako to mo fu lo da ma ka chapta ye len kay ko continue kontra ka fo lo ki din nena so ya faatu na ta ke moti me ya no ko kan ha nyindi je faatu ko tabila sate mol dun ta je ka fo yir wa ta fon fo tata tem bo men adu be lafi lafa na moli e dun je moli la fan kan ka fo e gena yir wa ka tambi min la be lafi wala ba ken so be mo be konto na den ma tin kolu mel ya lon ko ka fo be ke na chapter be birin ko wul ta mo be le leta nyola ka nyoma ko fon fo tata bi men na te so be lun tamol be mel ya lon ko e man jutun na ina te bot na fo sate birin sate fo sate kana kanan kini mandi jam memo be konton nam be tentula hani ka paso yo dron kanan kini mandi o famo dam maka nyen ta ko le fe so mbadi senegalel bel be jam fanam be konton nam be welcome la ndol be mo kili waldi jam senegalel bel be jam hini ngam bi an ko li ke wandi nyoto
ni moy ko so do rombe le kanambe habbi nyoko no nga ke faye bar son contenta ba ke mi ko yata do mali bar be contenta rim fada mariama be laari daga to alama ale banko suma ya daka amen ala dala kila ni ma ko rom jerejef ajuni awa ajudum don wa wana tuti simberi mariama parce que bari union undos sos mbotay bi den met won torop won te tey alhamdullilah rabbil alamin e mu ngi sante tamit nga xamne bokku simbe botay bi suñ demé ñu wal ak suñ dekandor yi ñu nekk gambia suñ nekk ñun suñ diganté ak suñ bokki sénégalais su fekké né nekk politique sax suñ ña programme ci deux gente ci suñ amé suñ ko amé ñepp ño dé bolé boka ñu dimbalanté mu né tamit ku leen dimbal jo leen courageusement pour ñu sos mbotay bi moy adi adatu fatu konta da fa leen sori won torop mu ñu won Sweden Stockholm wante waktu mo ne ka telephone di len yoni audio mu len encourage pour ñu dole sin legay bi lu may def legi dama invite aji ajaratu fatu konta from Sweden pour ñu ñu waxtan Adi Fatu Konta. Assalamu alaikum. Bauma. Mariama Toure, vous voulez que nous allons commun. Ikema mama di kota ala kuazin bulada di bulu Maria Makuleti fokabang ani kiamu mili di bulu soto Muhammad Kamara wofana mu Maria mana kuazin leti so waya kini makunta ku soto baki so nte yudi pipo muka cahana la ala kuzin dablo ku muka cahana la ay pata ni ke gambia ye mo bene ya do anda la su gamia ku di isi ko da ni de ba ko la su ni ko ni ma ta ku ma ko ta sai ma ka ya ma ka ya so na de ko ni ko ni ka ni ba ko na mo a be mo mo di close sa ne mo di close sa ni alo ko mi be nya ta ka fla ko mi ni chapter be su ni nan den jana ya soto nowe ya soto finland ya soto bari denmark ma soto so na yin karo ke ko marom be jamale contact la ma fon ke mai ka ko ja hal ta ko nyum nam in ka ko ya lo udp di man chapter soto denmark bari malom be mu contact la ke la pour ni saje ko ni se chapter soto mo so na tan ma mat la broda di ma itri sa konta kati kol kai mo bolo den ma kon a ko nya ko mu leke ta ka e pun dafto ko ka chapta plan so ko mo di ka ma ko a ko nya ko bari muhammad kamara di gele kai ko muhammad kamara ko ha a ko nya ko maryama san di gele maryama ture kai ko ke kai ya ni maryama be sawar ka ko la ban ka ko am ta ani mo ko ma ngalo ba ke a ko nya ko le nya bara fay ko ni ro fay a be sonnal wala nya nga bari yama ko mande lolu telefono ka tara nyo kan ni ka kol da mo la fonte fon so lobo kam malo aka mo ne fanya ko nya ko ba to patola ni na bo genta ko min ka fo kulion ko ran programo to moto la be bizi la ko ni na dia mo akola ka ko akwo ni a yinde o ba ke ni chapter be ya so to na man ko la ki ni to amu be ma te ban ki ni ko ni be ko so la mo ti wala nya Mariama nata kami every day in kapu mandi
So follow the I command after the turning how bentale our day. So hany mosaba soto, who can yanta. Mosaba ramona but mosaba ne soto wrong. You say for who you fix more. So come in I for who you fix learning our lady, anati mariama. So anatom kumandi up in the panaila introduction okay. Wale nyamuta, ndiyamuta. So, aka idea, aka kolke, aka nini mkanyata mwekela. Nika mkema, we idea suta kule mwake. Ateleka mwafanyi. Wale kana kapu, adia mwela le. Alakata mtunga kata nyame, alfana yake wanya. Kapu huwa mtebango kata nyame, kata aku. Anumbenga mbuna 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 Mariama bandai. Kali Mariama jama ni kala. Anu Mariama bandai. Baik ke ma aku tu ala cousin brother di malam. Kaj. So aku dal ahli opia baki. Mana nanti berdani rokela. Kami ni alam kau ni dah esbora. Anu aku tak tahu. Nampol fasa tu. Di mana? Nampol fasa tu mana di mana? Beaten. Nampol video tu di mana? So kalau Adi mina dumtana baadhi, kuswe wani dimo fala, anu olum sini mensama kibati, olum sini mensama alfati, wala nante bedani okela, ka dimo bedani, ibedao da, bena kafunyoma, ngakenu kilinti, we difference kana taram tema, ngakenu ba kilimfa kilinti, ngabuta dani, ngabuta watu five bamba, na alai kusenda bo, aitasi. Abaraka baki Fati Alama Mariama bidami Mariama ladino bidami Ngaji kuko Mariama arajana kapare Lumbenwa Lumbenge ak Mariama Defa am content yate Wante defa am nahar aktis amit Paski Paski lemoy ilham pour Mariama neka ak ulfi jerejef lumay def legi father of the night has just arrived Father of the night has just arrived. Honorable Al-Hadi Suleiman Sawane. Suleiman Sawane is a Gambian philanthropist who has many projects and charitable organizations in the Gambia. He sponsored many schools in the Gambia, hospitals, and women couples. Welcome, Mr. Suleiman Sawane. Come in. Hello. Kumbana so dulole
Oh,
Thank you very much. Welcome. Bismillah.
Hey, why? Pasteur président Denmark chapter pasteur Denmark donc tay amna ñu bekté lool tew fi bokk ak yeen seen bëss bi donc pasteur Denmark tay ñëw nañ ci tew ñu ngi and ak suñu maman suñu yaay boy di soxna daba seigne salu daba seigne salu ni nga ko gëna xamé donc ñu ci andal tamit soxna Fane Ndiaye and ci ko ci soxna Ali Matou donc ñun la tanma passé dans ma tête yabal ku ñu ñew tew fi ak yeen donc comme ni ngeen ko waxé rek Gambia ak Denmark ñun ñep ben lañu ñu bokk ndey ñu bokk bay donc Denmark ak Sénégal nañ ci dulu Gambia Sénégal Gambia Sénégal donc ñep ñoo nek ben bokk ndey bokk bay donc ñu rafet bu baax sen sen botay bi ngeen am mu UDP Denmark donc UDP Denmark donc di len koor di len jagal fo di len wax tamit ngeen gëna deugal ngeen gëna taxaw temb ci xex bi ngeen di xex ak taxaway bi ngeen am jerejeuf inshallah rabbi suñu borom dina len may ndam inshallah ci sété tay tan passé liko yalla may tay ba nga xamantene allo mën nañu wax nek fi ci afrique ak ci aduna bi yépp passé tay ñepp naw nañ ko lutax ñu naw ko moy dañu gëm suñu bop japp ben yeuf gëm ko takku nek ben xex ko donc li ma doon wax rek moy tay li ñu may ndam tay ji moy dañu gëm ni def ñu ñepp dañu and nek ben ñu ñëpp takku ci gannaaw suñu leader ñëpp xam ko muy le président Ousmane Sonko mu ñëw indi ñu benn gis gis bu bees benn xalaat bu bees ñun ñëpp nekkoon ay doomu Afrique am Afrique loo xamante ne mën naa wax ci àdduna bi ñi ko am bariwul Afrique bari na ay ressources mais ñun boobu ak léegi kenn mënu si jëriñu lépp lu ñuy am rek dañuy gis nekk tubaab yi dañ koy jël di ko yóbbu seen dëkk di si jëriñu te ñun duñ ci am donc président Ousmane Sonko ñëw yee ñëpp ñoo xamante ni nga doon nelaw dugal suñu xol gëm-gëm xam ne que Afrique fi mu nekk nii toll nañu pour mun a moom suñu bopp lépp loo xamante ne am nañ ko ñu mun koo jëriñoo ba nga xamante ne doomu Afrique incha allah rabbi doom ñu soxla dara di ñëw fii ci Europe di ko màññaay di ko fi wut si bu ñu gëmee suñu bopp am fulla ak faydal takku dëgër liggéey dinañ am incha allah rabbi lépp loo xamante ne yeneen dëkk yi nga xamante ne tey bii tey jii ñu ngi ñii nekk seen biir duñu yóbbul dara léegi li may waxaat rek mooy liggéey bii ngeen di liggéey macha allah ni ngi leen koy rafetlu bu baax mais di leen gën a ñaax ngeen bokk ndey bokk bàyyi bokk pas-pas bokk gëm-gëm incha allah rabbi suñu borom dina leen may ndam tey loolu ñu gëmoon ba tey incha allah tey jii mi ngi nii sax passé am nañ si ndam ba àdduna bi yépp naw ñu te lépp lu ñuy def rek nit ñi ngi ci jiital duñ ci jiital suñu bopp dañu xool suñu bopp mais dañuy xool intérêt bi nga xamante ne moom la suñu doom yi nekk Sénégal am ak suñu doom yi nga xamante ne Afrique parce que nit ki booy def dara bul xalaat yow man tey li ma mën a am wala ëllëg suba lu ma war a am da ngay seet ñi nga xamante ne li ñu leen fi bàyyi ëllëg ñoom ñoo ci mën a jëriñu donc loolu ñu ngi ko doon wooye la don de soir pour la patrie lépp lu ñuy am di ko def rek pour Afrique la pour suñu ay doom suñu ay setaat ñu suñu mën a jëriñu donc di leen waxaat rek encore une fois and leen nekk benn gëm li ngeen doon
taku nek ben ba nga xamanteni inshallah rabbi li ngeen di ñewatu suñu borom dina leen ci may ngeen am ci ndam inshallah rabbi di leen gëna di leen ziar donc di nuyu tamit soxna fadaro ci invitation ci yeg yeg bi di la gëreum di la sante bu baax ci invitation bi ñu invité donc bu amé ku ci cadeau rek ni nonu jere ngeen jëf asin ko ye fu jamba fay bi ram ko lo wagan ko sokko do may ngay am jere jere def sunya sun bokay sun sister yi waxnaa leen man Sénégal bien la Sénégal la ans maker suma njoboot Sénégal lañ dëkkal ñaxaraat waaw foofu lañ dëkkal waaw yëpp benn lañ te suma doom ak suma jabar yi foofu lañ nekk jërëjëf président kontaan nañ jërëjëf George yàlla bul fa ma fénaan enveloppe George Isna Akamana Sanyu Mbeminikilla Wolomu Mrs. Ajaratu Kolomu Mane Njai Jata Njai Nimboda Nobe Anala Nobe Delegation Bismillah Aja George, Mr. George, Madam Jai Wai, Boko ya be set, Homo ya ko set. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bende Mahmoud be kontona. Mafulale assalamualaikum. Ani Denmark jamu sige tondi le. Denmark UDP chapter. Denmark UDP chapter. Denmark UDP chapter. Mol min be bidam. Mbal be kontona. Be Sweden fana kontona. Sweden UDP chapter. Be final fana na UDP chapter kontona. Ngamera be le bidam wo. Katen ton min chapter na anu le denta. Bal ngamera bim be le bidam. So mba mo be kontona. Ni wo botalan sento falen te mo aisat kulum mane njai le ti. So wo fana en kontan ba ke mar male ndo malo mo ko wulunu ta konto ya wanyar so be male ko ndan ko leti benta no we fana be bota mo kel be bota sabi gile ba di ya fana do tantema ntol fana nata na ni na mol nata la ntol mo ko non tol nata ka bonno we kanana sani fana mbulo le min ka ngen tan lafta wole sai tandila mol la jam nga bondaliye mbaali nga kon doro fa mbaali leg maala ok ya wul kiling wul fula wul saba wul naan ntol naa tawul sama na ale pour ya asam sukuru naa ni ndiko naa Good. Ala baraka baake bulo tajulen sun bokki senegalay ak sun bokki ñu de nowi ñu ne dafa tuuti ci ñom luñ ñu esprit pour ñu dal ko secours dafa tuuti lop lol ci ñom ha ñetu junni noy gen ñeneen junni noy gen problème li tuuti wut soo sa kaabu nga ñaaw ñaa kaabu nga ñaaw ñaa wante li tuuti wut lii lu bari la lii mun na faj lu bari waaw ine moo nekk yépp te di ngeen def jël risque ngeen dugab aéroplane noo wi be fii boobu
risque la ba waxtu bi da ngeen waro nek ak seen dekkari ak seen doom yi wante ngeen dedet bu geul rew mi ngeen ñew so geul ngeen def so pa falale albeya baraka baake na buri fe ngani man de ka ko taati af sura kan bare nga fanya am dola do ya tam fe baake le bar cour ci ta ñew la baake last week le nowe bota fing yalla fananta spain ando fanam bota ko gondol boto fananto man intiket sam so anda be mata udp program killing all let bar yaal udp ba nga yo fombe sa wakil do nga ñoma koy am kana ngoma aliya ka ta man dia bar butum fon sa dama dama nga ñoma koy so sa bi nan na ndoma fan la jan sofula min ka tamar maneti ata fanay jan so dina pour nga di yalla ani bitu ba ha afanan ka di bitu ba bar ya alhamdulillah rabbil alamin kana jan dama dama fan kan tan so alhamdulillah na tat fanan gani be dia mo fan ko masalan tolu nga ji mo ya ha alhamdulillah rabbil alamin ndol be do moro kel fo malum bakay nyaamin tabirum kunu sunto fo bi wo be do moro do neke ndol mane ko ndankol yalla mane ko ndol ka ngol ka fi do moro la bake so baro ngana moro min kay ko no fa bake bar mba fal aji a baraka bake ngon tante la ko wala bake be jayila fo fanance la julo je nan tara no we ya boy ma duwale wala bakal male kanda amin me duwale bake ndi muso fanam fe la video la te mun dimolete ha ah alhamdulillah ngala tentu wata to baake nindu ngobe bangol kanjane man nyolo barani nga nyolo ne sanju fula ko manto ala ya lon ko to di ngolo mati barani na man nyolo njuna ha so ngala tentu al ko to baake alhamdulillah mba du ala fane ya ni ngoba tan sina mbar mani la jal sofa nam fali ye akablo ni min kay pour kana sambali na akon tanta baake le amal la julo jono ka to momi ya no kesa kenya nga moyo bunya ko di la ha ku balu wote ha mol basiyar ne bar mol yeto mboy yeke fenti a kontano warta baake nda fanan kontanta fe baako wala ton fam be nata nata udp la ko kamal bare mo jama fanan atel la ko fanan ye wulin de kana blano ka ka ton tol be ka tan ni momo ko storo be ka mutay fel baake so alhamdulillah rabbil alamin an sa fanna jal sofa ay min di alla akani gituba ya faaw marawa ya okay wul kilin wul fla wul saba wul saba wul nani nga wala je wul nani wul lulu wul woro je enjoy da la enjoy da la enjoy re mari wala la ta wul woro ani tuba so me dua la be so min sa siam siam ka to ko nyum mum bele ta ta yalo ka ku ku ke jang ka ke bele a bara ka ba de a ma e do ay fa ya ta ka birum ku dun na ta ko ni ba ma ti amaru de borne be te bi la ni ma nyo nyi nyin sila nam na je nyo je folo to ban kon tan ke ka no ko ka bir na ta ku no i be bor mor na so yu di pile wono ni tol ne na ma nyo de ban ni ben ta da wa da ka mun ta sanji gel le ngan be nyo ka so no we ni ka da ma mi bi ja na ta ne na ma nyo de bar bi ñoje kunu akam tan nena ñoje sanji jeri jeri jeru so yuni pi da male wono alma ale so wala ale so sabaru ju so la ale kool be so le ñi ale sa khat wo fananna ka du jam kool man dia bare fon sa kata doro andu ala bo kala yalla mbako kelo lo ngi ala nga ku wo ko xame doro ma sa kala ba kala le so fanam be duara nimbi fananna ta me duale be ciow fo ala sense di kayra kono nata jam kayra se buru kayra kono la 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 ko mo mo to ka fo fala dol fala ja ala sa al sus kambe ko la ni sembo amin fo be sa tara jo mo la wato wati fala ba du ala wala ba kala ba ka ba ka to ko dan tara ya mo abara ka ba ke ajara tu kulum mane ton ken de fala madam jai madam jai madam jai abara ka ba ke ton ken de fala a dole ko mo gol bonde ka bu ko lu bulo ko no afele albina bonde la nyama fo bulo ko no fana ala baraka ala mal jola akado ya ta ajutu tala
Programme o ñaton ko lu mbaa fulal be ko ala baraka birin kunun nata jang
nganya di ma do na jankan jang mam mo jami ya nya ku yam fe mam mo jami yan stress jang utum ba falale ko aliya baraka aliyan jiya uto so man bi namur no la janni limmal nya janti namur na jang do moro sifa wo sifa birin kunu fobi mba do mola ay ne do fon la dingi ko nga samba fa sen sa bala la baraka hadi demba ala baraka am na taba ala baraka mi di ntulo mba mo be tan tan nyu holo ko jang fatu ya fatu ba fala ya baraka na sista Sweden Matilda Mane kanu temba fala ya baraka yo Mariama si jata masa sulu jata bon sumo abelaru wala ko masan wandi ko di wandi mother of the night atel na ta futa la anin juto ni en vlo ko ko jang iko 7000 alhuru Dennis corona alhuru mother of the night mother of the night e atigo le mesiri adala mother of the night Fatih Haderalu Arafati mesiri mota Fati Devin Tajawara anin Fja kanya baraka atigol lo wolti atal mother of the night asano la nyun kodo aya foko UDP man jari nyala ndanna transo dundilaje bale ko UDP han tamina wallahi mo man halala ya de gambia jaro de ba UDP no kam imam sengi ni gede nkataram fe wala jere bar pati ngin nak kanola tinna kabule no kam oto Mariama madam jata ba fule ko ya baraka almani nyo siala alma ma de 2026 la ale ni wul min kam ma alma ale be duwala amin amin Munade baya lalla Mariama jata de sibobe baya lalla baya munade baya lalla adam jata jaye munade baya lalla baya baya sibobe baya lalla jata jaye kilbo munade baya lalla baya baya munebe baya lalla Mariama di benye sibobe baya lalla ne binta jawra munabe baya lalla baya munebe baya lalla baya ole sibobe baya lalla baya baya sibobe baya lalla Mariama jata di munebe baya lalla kafo modu bale munabe baya lalla madamu jata jaye munabe baya lalla tonya tonya munabe baya lalla dia ta sibo min munabe baya lalla manku ya sibo la berabe baya lalla alma alaye jode munabe baya lalla masole be jola munabe baya lalla Fatih Haidar al-Munabi baya lalla Ali Sirfo Jibe yune dama baya lalla Lanya te kula wo munabi baya lalla Mariama Sibo munabi baya lalla Ali Sibo manene munabi baya lalla Ala manene munabi baya lalla Arafati wo munabi baya lalla Mota Fatine munabi baya Efuja kumandi ni bebe baya lalla Mariama dulu munabe baya lalla Ala bara baraka munabe baya lalla Fatini Haidara munabe baya lalla Wallahi alim baji mun ji be ba munabe baya lalla Iya ngatango yindu tuli yabe yindu Bidala yindu tuli bebe yala woto Ali ngata yindu tuli yabe Allah ko do tabannola ala baraka wala baraka wallahi ala baraka a baraka baake Mariama
jatan jaay ini ra dim bayalu ani kema ani bitawul almar jola alke barola abata sembo mento alambang al million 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 jamal sera amin ali al nyabal suto sinola ali al ko bal ko nyandola alla la randi malu al ko asina asin ki mat kiri bandi gambia kan wakam afrika kan wakam ala baraka baake ala mari jola amin mbali walu George. New one was a day. Mkombe Labana Alan Nunkakun. Kuba Ikalaba Wolale. Katum Allah subhanahu wa ta'ala. Wolong Waroti. Nibi Waro Fala. Ikalaba Alalale. So, nyeng mbina min kula mbe wodu kundela le wo wo vera la ko hom si ta ah George Mariama Chata 7000 kronas anara dimba ako ajuta tala le ako adwa ya pata fe le ah bara mandu ya ntol fe anda mandu ya ala fe nyamoda 7000 kronas abinin tin ko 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 ha ko do bi yembe la bana wala de ha wo be fon ko ko no ha din nul ka ko ne ne be duta do mola yebu yele ko to lan de ibado mola ka ko mi na jiki da ha ko wala bande de min dara ko la nyen interval happiness e dadi jala ha ha da ni wo bata je ko je mala fa Suleiman Shaw ani yo Uncle Iri Abaraka Baki Hakaro Glandemina, Bariano Nafu, don't go, then you were near to Tatalaki. It had a Mutakatu and Mutadomola, don't know what in the Awato. Mim was a Baki, Kawajan can the Karala, meaning other Baki Kajan, the Karala, Kapuni, Bendakula, and the La. So, oh, Bendakula. No, but again, Baram Sudo. Ni wobo saje mbanu msudo afanamu sister of the night sister F. Jamme afanamu akajututa baki Dennis Kodo ule nani ni ya lungo hii ni ya fali njambia abitafu wika nsabani mpeni F. O. ajututa lala na jimbaju F. Jamme Ebjamme abaraka baake mama katuru dure kunda golem de na katu mbama fam mfama mfama ba mama jamme kunda golati jamme dilan kabura nem pompi aha ni sera roma isalema ni man ni koloma isalema ni tolalema isalema ni ta ta mandi wala ni ko jamme mut man ni tele tele ni ko jamme bi dolalti amal sukko isi ta dolal ko ne kata dolati e dolaka ko yi e kata dolati ka to moy isi ta dami wala siyo mi e ni ka wona moy wala siyo mi para ba ta man din ne man ne bulu ko fonto jamme jaka kamara konte bo jamu lo ko ta ko le dawo jula ala mar jula abaraka ba on ko yene dala banale de duso dinno wala duso ha jannin de am la do bina min kata the role model of the candidate Mr. DJ Babu Adiandu ha I do. Iko babu haram. Dafa amon jamano fe katubabi ñone kon Gambia.
dafa am benn pa kaabu nga soo se kaabu dafa demoon baan bu ci suba suba tel fekka soldaar yi police yi ñu doon sanse seen na caaja di naji seen mon caaja so ñu ñaw mu dem batteri kana wu day how do you do dama boobu ñu dem wax angale bu pare